buntu bii nag mi ngi jëm ci ni Sëriñ Tuubaa nekkee woon ku sàmm radiyallahu taala anhu. nit ku sàmm nag buñ ko waxee mooy koo xam ne day bàyyi xel ak di wattandiku mbir yu baree bari ngir bañ a tàbbi ci lenn lu xaraam wala luñ sib wala sax lu lënt. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bokk na ci liy wane sàmmuk sëriñ bu mag bi, nee na lépp lu mas a bokk ak nit ci alali àdduna wala mu bokk kook ay mbokkam ci wàllu ndono, sëriñ bi da leen koy bàyyee doyloo yàlla rekk wakiirlu ci moom. ba ci jaam yi nga xam ne sax da koo doon noon te bokkoon kook magam Maam Mor Jaara, wala yi nga xam ne daf koo bokkoon ak sëriñ bu soobe mi nga xam ne mooy nijaayam, nee na yooyu yépp sëriñ bi da leen bàyyee woon wàllam, mësu ca am soxla. nee na bokk na ci ak sàmmam ba tey moom sëriñ bi radiyallahu anhu moytu gum daan moytu di dëkkee ci suuf yi nga xam ne suufus maam maaram la, di suuf yoo xam ne daf koo bokkoon ak ay mbokkam. sëriñ bi daawu ca nangoo dëkk, daawu fa nangoo bay. moo tax da daan dem ba ci àll boo xam ne kenn mësu koo dëkkee ci li ñu xam, mu sanc fa këram yu barkeel ya ngir jaamu yàlla rek ak lu baax. mu ne am na kenn ci magi taalibe yi ku tudd ma xarija bokkoon ci jëwrin yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëñ ma xarija moomu mas na koo nettali ne ko sëriñ Tuubaa de daan nañu wax lu bari naan ñu alali jàmbur de na ngeen ko moytu lu ngeen man. bokk na ci liy wane ak sàmmoom ba tey moom sëriñ bi, nee na man mii di sëñ Basiiru fekkee naa bis taalibe yi nekk ci liggéey bi, am ci kenn koo xam ne dafa nekkoon ci seen biir di liggéey ak ñoom, te kooka dafa nekkoon ci moomeelu kenn ci taalibe bi, te ba muy ñëw ci liggéey ba amul ndigalul sangam yépp ndax ki ko fa indi woon da koo bokkoon ak yeneen mbokkam. waaye nee na bi ñu xamalee sëriñ bi mbirum waa jooju, sëñ bi ci saase dafa daal di joxe ndigal ne nañ ko yeewi te lépp lu mu fi liggéeyoon nañ ko xayma fay ko ay sangam. daldi ne leen te lu mel nii nag bu leen ko di nangooti mukk ci ñu mel nii. nee na lu mel noonu moom sëriñ bi daan na ko def lu bari, te daan na ci taral lool ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite woon mbooloo yi, di leen ko bàyyiloo xel saa su ne. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na wax ji sax daf may fàttali sàmmoonteeg biir gi nga xam ne da koo sàmm woon lool, daan wattani ko bu baax ak di fugloonteeg boroomam. nee na misaal bi ma la ciy jox di nga ci mën a xiyaasee ca des, te loolu nag mooy bu waxtu wu joxe farata ma saa jot, sëriñ bi daawul nangu mukk kenn di ko liggéeyal dara lu dul ne dañoo joxe farata ji ba mu wàcc leen. mu ne loolu taxoon na bu ko taalibee daan liggéeyal dara, fu leen waxtu julli fekk foofa la ñu yem, kenn dootu yëngal dara li fekk julli juuñ ba noppi. moo tax su dee koo xam ne nag gan la ci kër gi te xamul doxalinam woowa nga xam ne moom la aada woowoon, bu ko liggéeyalee dara ci waxtu joxe farata, sëriñ bi day digle ne nañ dindi liñ fi defaroon lépp ba waxtu julli tàmbalee ak léegi, nga xam ne lépp lu ñuy dindi bam set. bu dee aw sàkket la lépp dañ koy tiriwaat soog a tàmbalewaat ab liggéeyam fa mu yemoon. nee na naka noonu it bëccëgu weeru koor noonu la daan def, daawu ci nangoo liggéeyloo mukk ku wóorul. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bu ma demee ba ci bunt bi nga xam ne ci laay wax ci maqaamaat yi, dinaa la indil lenn ci ak jubloom bu soobee yàlla mi nga xam ne mooy borom tawféex di aji gindee ci xéewalam yi jëm ca yoon wu jub wa.